jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba. damay jàng alxuraan ba yegg si la yastawi ashabul naar wa ashabul janna. ashabul janna humul faa'izuun. boo xoolee mbooloo mi nga xam ne Serigne Touba bokk ci lépp Serigne Touba àjjana ñëpp Serigne Touba ñëpp àjjana waaye damay wax tuuti jëm ci gannaaw bi ñu Serigne bi ñu Serigne Modou Kara wax loolu maanaam ngir sant lañu Serigne Touba sant lañu xalifa bi sant lañu kilifa yi fi nekk ak ñi nga xam ne ñëpp jàppale nañu sant lañu Serigne Moustapha sant lañu ñëpp daal booy dàq maanaam buñ ko defee ba noppi ba xamle mbooloo mi nga xam ne ñoom sëñ Abdou Khoudoss ñoo ko yëg ngir jëmale ko maanaam jàppale ko dañ ko comprendre ne leen gis nga sëriñ ñun xëy na dañoo xamul nu mu day gis nga keroog bi UNESCO décidé pour yàq njàngu Sénégal yu kon ci njàng bi instant boobu si la ñu jàpp jëm ci moom ngir fitnaal ko maanaam ña fi woon démb ñoo fi jugul ba léegi maanaam ña maase woon ak jamonoy Serigne Touba ña ko doon song ñoom ñoo dellu si waat tey jii soppaliku ci yeneen kuréel song ko waaye bilan su man bari keroog boo ko nee jàkk bi mu duggee ci fële Dakar ci jumaa ja boo ko nee jàkk nga xool ni mu toogee nga xam ne kii léppam Serigne Touba léppam yàlla la boo ko nee jàkk xam ne du ku ñuy daan Mouhamadou Kara du ku ñuy daan ku ko tudd da ngay échoué ñoom Serigne Abdou Khoudoss jàppale Serigne bi dafa jafe ndax léppam Serigne Touba boo koy jàppale da ngay bàyyi seen lépp dem ci moom laa leen wax sànq ci kaw ñun nag suñu lépp Serigne bi la suñuy deret Serigne bi la Serigne bu mooy daw si ñun moom mooy suñu lépp moom kese lañ amuñu keneen fu mu jëm lañ jëm fu mu jëmul jëmuñu fi bu nee na jeex léegi mu jeex léegi ñun waa Badar gënuñu la bëri duñ ko sax nangu waaw. I just want to make people understand after thanking Mohammed sending our thanks to the Lord of Lords and Sheikh Ahmad Mahdi Rasul. We just want to make understand people I don't think. Way behind this man was not scared. Guide de la révolution pacifique, c'est le guide de l'espoir. C'est le mooy yaakaar ci ndaw mooy espoir, c'est le guide de l'espoir. masque yi ñu dakk nag te def ci wax xanaa faaxa kap mais Serigne bi daf ñu libéré Serigne Touba mu ñu libéré. Serigne bi daf ñu libéré Serigne Modou Kara takkaloo ñu masque faaxa kap la. We should be free and must be free. Peace is upon the one who's following the right. Jàmm mi ngi ci dox ki nekk ci yoon wa. Serigne Modou Kara du nitu fitna. Serigne Modou Kara du nitu jàmm de moom mooy jàmm moom ci boppam mooy. ndax moom talul yooyu Serigne bi daal ci kanam rek jërëjëf Serigne Touba jërëjëf suñ ko dem yàgg dañ koy rek man nag débat la boo xam ni xam naa danañ ci waxtaanaat danañ ko organiser waat naan defaat parce que li yàqu bari na te ñu bari ngi seetaan te ma faat adduna bi ñi koy doxal ñëpp ëpp ñaar fukki nit adduna bi waxuma la Sénégal waxuma la Touba waxuma la yoonu Mouride adduna bi ñi koy doxal boo ko doon wàññi say baaram du mat ñaar nit te kenn xamul ñuy doxal adduna bi kon nag ñun li ñu war rek mooy sàmmal Serigne Touba yoonam yi tege ci aw yoon bu ëllëgee bu ñu gisee Serigne Touba du ñu rus si Abdoulaye si defal nga
après ah. ومن شر ومن شر عبد بسم الله الرحمن وكمل كل ما له وصلي عليه وسلم على كل مسلم واخر دعوه